jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info loo xam ne bëggoon naa ñu waxtaane ko ñu jaajëfal bu baax a baax franchement un grand merci à tous les otages politiques ñi nga xam ne fan yi yëpp ñu ngi génn di dellu seen ay kër ndaxte bu njëkk da nga daan génn kaso di ko nëbb wala am gàcce wala sa waa kër am gàcce waaye guléet ci Sénégal dañu gis ñuy génn kaso ñëpp bëgg a bokk ak ñoom ñëpp bëgg a mboqoo ak ñoom ñu leen ñu teeroo comme des héros et ay héros lañu sax donc toutes les personnes qui ont eu à subir injustice bi leen Macky Sall teg wax fa dëgg yàlla histoire dina retenir seen tour et dafa am loo xam ne aussi gars yi ça frappé tout le monde ça frappé tout le monde mooy suñu xoolee suñu jëlee échantillon wu ñi nga xam ne ñoo génn kaso on a vu des cadres, des commerçants, des artisans, des étudiants, des élèves ñu duggoon ci kaso bi yëpp koo ci gis rek soo ko déggee ñu koy poser ay questions di ko laaj sur sa situation professionnelle ak yëpp da ngay gis tout le temps c'est des cadres, des commerçants, des artisans, des étudiants, des élèves, des lycéens. mooy échantillon koo si jël rek am na ci lu mu nekk am na ci lu mu jàpp mooy du woon ay taxawaalukat du woon ay nit yoo xam ne dañu toog muy dox ay nit yu am métier am avenir ñenn ñi di ay étudiants di jàng am avenir beneen mbir bi on a vu des gens extrêmement pieux et ça m'a beaucoup marqué ci gars yi génn koo ci gis rek nga xool mi ngi lonkoo kurus ci baat bi nga gis mandarga gi nekk ci jë nga gis ko ci ñoom ñu ci ëpp quoi da ngay xool les images tu vois des jeunes sortis de prison avec ak kurus la plupart nga gis ñu am mandarga bi nga xam ne mooy wane ne kii dafa nekk ci jaamu yàlla kii jaamu kotu yàlla daal donc mu am affaire bu ma frappé trop koo ci gis am na benn signe distinctif aussi boo xam ne dalay wan ne am na ci kër kilifa diine bu mu soqee ko nga xam ne maanaam genre nit yooyu mooy nit yoo xam ne ñu ngi dundal dëgg li nga xam ne sunu maam yu baax yi indi nañ ko fii ci réew mi muy sunu ay tarixa ñeneen ñi ñu ngi dundal dëgg lépp loo xam ne sunu maam ju baax ja tamit ci man tuut bu ma jàpp moom laa bokkal sama génération ñu bëri moom la ñu xamoon muy le cardinal Hyacinthe Thiandoum des gens dignes des gens valeureux ñoo xam ne ñu ngi woon ci jaamu yàlla dëgg ndaxte koo gis jaamu yàlla ñoŋ noonu koo xam ne dafa am métier am si lu mu jàpp ba peut-être jaamu yàlla jàppal ne jaamu ko yàlla dëgg ngi noonu bokk la koo xam ne da nga mel ni man saa yoo amee soxla rek ngay wëlbatiku di jàkkaarloog yàlla di ko ñaan donc ñëpp gis loolu affaire bi marqué ma ne réewum Sénégal de autant de gens ont subi une injustice autant de gens mais plus de 2000 3000 personnes ont subi une injustice dans ce pays te kenn gisul kenn yëgul moom de dénoncé nañ ko fi ba sonn Ousmane Sonko dénoncé na ko ba sonn wax na ko ba sonn Ousmane Sonko kaas na ko ba sonn ñu nekk société civile bi kaas nañ ko ba sonn mais tout le monde nous a tourné le dos tout le monde a tourné le dos à la population sénégalaise tout le monde wallahi lii ëllëg yomal xiyaam képp koo xam ne tu étais une voix autorisée dans ce pays wallahi azim di nga ko jàkk di nga ko lay ko yàlla parce que yàlla dina la ne mais yow nga xam ne tu étais une voix autorisée au Sénégal si jamono yi Macky Sall di nekk njiitum réew yow nga xam ne de soo waxul woon ci suuf nga wax ci kaw mën na indi jàmm ju bëri ci réew bi yéen ñi nga xam ne tey yéen a ŋànkoon réew moomu Macky Sall doom jiite te ma joxoon leen kilifteef parce que yàlla mooy joxe kilifteef ñun ñii ñëpp dañoo judd man damaa judd ci famille ñaaw parce que yàlla foofu la tuddoon laa judd keneen judd ci famille tel parce que yàlla foofu la tuddoon na lay judd am ñu juddoo ci famille tel parce que yàlla dafa noonu ëllëg da nga nar a nekk kilifa naa la yóbbu nga juddoo ci famille tel kër kilifa tel ngay juddoo parce que ëllëg da nga war a am yow kaddu ci réew moomu man xëy na moo tax yàlla yóbbuwuma ci famille yooyu nga xam ne tey ñoo yor kàddum réew mi
ci lu jëm ci wàllum diine par exemple wala jëm ci wàllum coutume ñooñu yàlla da leen jël am sas bu mu leen jox loolu sas la sas bu la yàlla jox la donc loolu yëpp am ci réew mi te sas googee ñoom ñëpp suñu toogoon ni ko benn mag doom waxee ci Walfadjri suñu toogoon ñoom ñëpp rek toog si benn fan rek waxuma ñu ŋàññi Macky Sall parce que mën nga bañ a ŋàññi président mais nga wax dëgg te yàlla tax pour dimbali jaam yi dimbali bakkenu jaam yi suñu ko toogoon en une seule journée def une concertation wax ci kaw nag laa wax parce que suñu soxlaa yenn yi ñoom dañ koy wax ci kaw bu ñu gërëm Amadou Ba dañ ko wax ci kaw bu ñu wax Amadou Ba président di ko ñaanal dañ ko wax ci kaw kon war nañu mën a wax ci kaw te affaire bi ngalawaay nag bu ñu fi nekk di daanu ay mbir ak di jéem a woote ay affaire u nervi kii yooyu nañ waxante dëgg rek te yàlla tax nañ waxante dëgg te yàlla tax yàlla moo bëgg a dëgg parce que suñu nekkoon ci dëgg xëy na situation bi yëpp duñ ko dund donc yàlla di leen ne mais yéen ni ngeen nekkee woon Sénégal injustice yu mel nii xew na Sénégal ay xale yu ndaw de jeunes ay pères de famille ay soutiens de famille ñu jël leen fenal leen toroxal leen tëj leen ci kaso 8 9 1 an yéen ngeen nekkoon kilifa ci réew moomu yeewu leen ci yàbbiwu leen ci admettons sax nga ne yàlla man de dama ko yëgatu woon yàlla dina mais noo mën a nekk dans une société dans son pays mu am télé am rajo am internet nga am ay nit yu lay demal di la dikkal te ñooñee ñu jàpp tey tëj leen ci kaso gi koo ci gis am na benn signe distinctif boo xam ne day wane ne kii ci kër diine gi kër kilifa diine gii la jóge ñooñu tamit am nañu ay sëriñ te seen sëriñ war nañu yëg ne sama taalibe bi mi ngi ci kaso te sëriñam boobu war na mën a am àgg yow mii nga xam ne yaay kilifa bi ngànk yoon woowee sëriñam xanaa war na la ko yeggee parce que doo am benn lay ñëpp noppi tout le monde mais quand tu entends les témoignages des otages ça fait mal ça fait très très mal moi j'ai très très mal depuis hier dama toog des fois damay toog di xool vidéo yi ñuy défilé des fois ma bind ma effacé waat may bind di effacé di bind di effacé ba si yàgg ma fay sama téléphone ma dem tëddi parce que j'ai eu très très mal parce que dama ne ñii wax fa dëgg yàlla de ah maam Abdou Aziz Sy de su doon dund wallaay du ñu dund li ñu dund sama xel dafa na yar ci maam Abdou Aziz Sy sama xel na yar ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké sama xel dafa dem si ñooñu ma ne li ngeen dund de ah maam Abdou de su fi newoon non doo leen ko dund dëgg moo neex yàlla li ngeen dund de ah Cheikh Abdou Lahad de su fi newoon doo leen ko dund njort naa it ne Cheikh Saliou Mbacké su doon dund tam li ngeen dund de doo leen ko dund loolu yëpp am ci réew mi ku nekk am ci une grande part de responsabilité gis nga ëllëg yomal xiyam ku nekk di nga la yokk yàlla gars yi amul gis nga bu ñu fi nekk parce que ce que tous ces jeunes ont vécu dans nos prisons lii waru fi amati plus jamais ça au Sénégal waru fi amati te képp koo xam ne tu as une responsabilité dans ce pays parce que am na responsabilité yoo xam ne ñun ñoo ko sàkku Macky Sall ñun ñoo sàkku sa responsabilité c'est nous qui avons voté pour lui mais dafa am ñoo xam ne dañu am une responsabilité naturelle boo xam ne yàlla moo leen ko sas ñu nekk ci réew mi ay nit ay doomu Sénégal ay xale yu ndaw dund lii ñu dund ñoom ñëpp ne ci pat balaa maa dee ñu ne c'est que ñu leen jege ñoo leen dul wax wala yëguñu ko woon mais gars yi nañu waxtaan te dëgg neex yàlla mais yow comment tu peux être au courant de ce qui se passe en Turquie? Comment tu peux être au courant de ce qui se passe au Maroc? Comment tu peux être au courant de ce qui se passe dans d'autres pays? Soudan. Et tu viens nous dire que non, man xale yi ñu dem toroxal man yëguma ko woon quoi. Tout le monde passe devant quoi, mais personne n'a rien vu. Et pourtant ça fait des années qu'on dénonce. Ça fait des années Ousmane Sonko di ko wax, ça fait des années que la société civile di ko wax, ça fait des années que parents des détenus di ko wax, et personne n'a rien vu quoi. Tout le monde était là, personne n'a rien vu. Quand je vois des gamins, su ma xoolee boy bi ne xaw ma seconde la nekkoon kooku sama ñaareelu doom sax ko mag. Et quand je rentre chez moi et que je vois que mon fils il est pas là, mon mag sax boy boobu ñu jàpp, il est pas là.
damay xool 19h ma commencé inquiété wu woo ko amul batterie moo kan la xam nga inquiété wu en tant que parent comment tu t'inquiètes et je me suis mis à la place du papu xale yooyu ma ne ñoom ça fait des mois et des mois ñoom qu'ils vivent cette situation yàlla bëggul injustice yonent yu wàcc yëpp xam nga lu tax yonent yu wàcc yàlla nañu yàlla fayal sunu yonent yu tedd yi injustice moo tax yonent yàlla di wàcce yonent sur si kaw suuf injustice yàlla injustice la gën a bañ prophète yi wàcc yëpp justice lañ moo tax ñu wàcc parce que yàlla day xool benn penc bu bëri injustice bëri tooñ yàlla ku koy tooñ yàlla mooy day jéggali ñëpp yàlla mun nga koy xëy tooñ yàlla su nga doon tooñ mais ku ko tooñ xanaa mu ray la yàlla ngi nii dañu xëy tooñ ko dañu yeewu tooñ ko ba ñu tëdd di nelaw sax di gént di ko tooñaat pourtant mu ne patt di ñu xool nag yër ma àndeem mais yàlla gis ay injustice mu wàccee ay yonent pour ñu réparer ay injustice sur terre ñun Sénégal ñu dund fii depuis mars 2021 jusqu'en 2024 ñu dund fi de telles injustices non gis nga ñun Sénégal ku nekk na tiit sa bopp man situation yi daf ma tiital dafa yóbbu sama fit bi parce que une telle injustice ay nit dund ko dans ce pays ñëpp ne pat te ay ñoo yëguñu woon kooku bu ko fi kenn waxati en fait qu'on arrête de nous dire kii yëgul woon ñii yow tu peux pas mettre 3000 jeunes dans nos prisons t'es pas au courant il a suffi que Macky Sall ne Amadou Ba mooy sama candidat tout le monde était au courant ba ñaanal ko et je me dis 3000 jeunes ont été pris en otage torturés dans nos prisons 3000 jeunes maa ngi naan jeunes sax mais y a même des pères de famille quoi un bébé y a un bébé de 8 mois bu ñu arrêté 8 mois ñu tëj mi ngi ci kaso gi quoi 8 mois lañ ko tëj ci kaso bi 8 mois moins d'un an 8 mois kaso Sénégal et on me dit non xam nga est-ce que yëgoon nañ ko mais yëg nañ ko gars yi ban suñu tegoon kaamil mu war na yëg nañ ko parce que ku yëgul 3000 personnes ont subi des injustices ont été torturées ñu paquetas leen dugal leen ci kaso yi sur la corniche tout le monde passe devant la corniche au mur blanc tout blanc tout le monde passe devant sa yaram dawul on me dit que ça y a am na ay mais kilifa bu mënul ba dem ba yëg ne y a 3000 âmes dans 3000 âmes dans ces 3000 peut-être la moitié sont tes talibés ñu am yaakaar ci yow nga am responsabilité boobu nga ne yow sa taalibe yooyu de lu ñu dund yow yëgoo ko woon yow kon est-ce que mat nga kilifa parce que kilifa bu demee ba na yëgu mais nañu dellu gëstu la vie du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam wallahi azim il se sentait responsable de toutes les personnes qui vivaient je crois ne si kilifte moom la ñu nekk am na nett yu bëri ñu nett Seydina Omar Seydina Aboubacar Seydina Ousmane Seydina Alioune am na nett yu bëri du ma ci bëgg a dugg parce que soo su duggee juum nervi confrère kii loolu la ñuy capturer dem fenn di la jéem a kii nekkuma foofu man am na loo xam ne logique la te dégg nañ ko it si ay nettali naa leen fi la dernière fois benn mbir bu Cheikh Ahmadou Bamba Maam Seera Fall am benn waay bu amoon soxla bu ñëwoon solliciter Cheikh Ahmadou Bamba nettali woon naa leen ko il se sentait concerné de tout ce qui s'est passé autour d'eux et on me dit que non li fi xewoon yëpp que personne n'était au courant qu'ils étaient pas au courant que nos forces de défense et de sécurité dañu ànd ak ay nervis ñuy rey ay nit ils étaient pas au courant que ñoom dañu doon jàpp ay nit n'importe où ils te trouvent ñu jàpp la yóbbu la Mamadou Seck Maham Diallo ñu jël la tëj la ci kaso gi dóor la ba nga nooy ne tëj la ci kaso gi pendant 8 9 10 mois ñu wër ci plateau télé yi naan Sénégal dafa am justice pays de droit pays de lii la justice est indépendante il y a la séparation des pouvoirs le président Macky Sall ne peut pas agir tant que juge tey ñu xëy tijji buntu yi gars yi di génn nii quoi. Et pourtant, on nous a vendu que non, Sénégal, c'est un pays de droit, qu'il y a une séparation des pouvoirs, que le président peut agir s'il y a un dossier en cours, il faut obliger le dossier de intervenir. Là, tout le monde voit que, bon, ils n'ont même pas été entendus et que le président intervenir là, quoi. Pendant plus de 3 ans, des gens ont fait le tour des plateaux et mentir aux Sénégalais. Nous, on est resté dans les réseaux sociaux. D'autres sont engagés en politique, des codes dénoncés et personne n'a rien vu. Et taï, bon, on voit les mêmes journalistes qui ouvraient des plateaux télé à Adus Fall, qui ouvraient des plateaux télé aux gens de la paire, et nous, Antoine John, nous, je sais pas, Ismaël Madior Fall,
ñoom procureur de la République ñu toog di fen askan bi di fen journalistes yi tàllal leen ay micro créer ay plateau Sen TV da nga gis ñu créer un plateau tous les invités sont des gens soit ñu ne la Cheikhouna Keita spécialiste en xawma lan sécurité Major Kandji wala ñu ne la c'est un membre de la paire spécialiste en ceci ou cela Kader spécialiste kii Aliou Sow ñu def seen plateau toog di fen ñun ñu toog ne lii ay fen la tey ñëpp toog ñu déglu les témoignages des otages ñëpp toog di ko déglu et xolu ñëpp naqari et si on ne situe pas les responsabilités man ëllëg bugguma sama doom dund ko bugguma sama doom dund lii boo yi dund bugguma ko te man maa ko war a xeex ba du naka laa xeexee ñu wax dëgg. On nous a abandonnés pendant plusieurs années toog lu ñu seetaan ak Macky Sall te ñu waroon wax suñu waxoon duñu agsi fii ñu waroon wax suñu waxoon wallaay duñu agsi fii wallaay azim duñ fi agsi xëy na Macky Sall même su leen joxul cër mais au moins ça aurait pu mettre une pression sur Macky Sall ba nga xam ne lii ñi ci dund duñ ko dund ay forces spéciales terroristes xawma ay gars yu organisés et tu vois des interviews et nit yu am mandarga julli ay cours seen baat ñi sol ay bàyyi laxaat ñooñ dañoo génn ci kaso bi ay borom yi bàyyi laxaat ay ñu seen jë am mandarga julli yori seeni cours tey ku leen xool sax xam ne ñi cigarette sax duñ ko tux waxuma la tuxi yamba wala naani lu leneen c'était ça que tous les Sénégalais ont vu et c'était ça que nous étions en train de dénoncer depuis plusieurs années. Non pas parce que ceux qui voulaient pas nous croire dañu ne jàppoon ne ñu dañu fen ñoo gënoon xam ne li ñu wax du ay fen. Tout le monde a fermé les yeux au Sénégal sous Macky Sall. Des gens ont fermé les yeux pendant que des milliers de Sénégalais étaient en train d'être torturés, embastillés, tëj ci ay kaso. Man de su ma nekkoon jokku fenn ma toog si télé xam ne lii may dundoo de wallaay injustice la te Macky Sall moom ko teg te ma am fu ma jokku am fu ma yaakaar ma toog man télé gis Macky Sall ñëw mu am une cérémonie religieuse ñuy gërëm Macky Sall non su ma nekkee ci kaso sama dinaa am lu ma naqari trop sax dina am lu ma naqari trop parce que dëkk bi ñàkk wax dëgg fen dafay yomb lool. Et même dans ta propre famille, on te le dit. Fais attention. Moytul. Ma ne ko mais ñëpp suñu moytoo. ñëpp ñu moytu mais kan mooy wax ci dëgg ci réew mi. ñëpp ne man ça ne me concerne pas damay noppi. wala sa famille ne la bul wax noppil. mais kañ la ñu mën a génn ci situation yi ñu nekk. On ne s'en sortira mais jamais de la vie. On nous a abandonnés à nous-mêmes. mu am ñoo xam ne dañu nekk sur internet. nekk ay nervis confrériques ñoo xam ne mais ñun xam nañu comment ils vivent Cheikh Omar Diagne bi ñu commencé di ko tagge seen groupe boobu dañu am groupe di ko tagge jamono yooyu moo woo Cheikh Omar Diagne si inbox messenger parce que Cheikh Omar yàgg nañu sur Facebook trop xamante nañu on a du respect parce que des fois damay wax dara mu bind ma ñu waxtaan bu ndaw seq ñu waxtaan bu bëri ga mais de temps en temps on se parle. ma nekkoon Sénégal ma gis groupe boobu jël ko di ko tagué rek Cheikh Omar Diagne des fois je suis pas forcément d'accord avec ce qu'il dit mais c'est son droit le plus absolu man wax naa ko ma ne ko man des fois dangay wax dara mais je suis pas du tout d'accord mais c'est ton droit le plus absolu de dire ce que tu penses c'est pas moi qui vais t'empêcher wala wax la Cheikh Omar yow war nga wax lii war a wax lii mais c'est ton droit da nga am sañ-sañ ci réew mi te sañ-sañ boobu kenn warul la ci xoqatal nañ la indil un débat nga poser débat ñu indi la contradiction